ko defee kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne sopp nañ itam ku koy ñaanal gone ak itam bu fekkee ne dafa wopp amee lu mel ne ay góom wala mu woppi tàngoor mu ne sopp nañu itam kuy ñaanal gone suba ngoon di wax loolu di ko wax tifli te loolu mooy la nga xam ne moom la ñu weesoon ca darsa bee te mooy loolu nga xamante ni moom ngay ñaanal doom ji ginnaaw bi biñ ko tuddee ba noppi loolu la wax ne sopp nañu itam kuy ñaanal gone suba ngoon di wax loolu di ko tifli kuy nàmp bu ñu ko takkalee sooratu naas si dana ko xaar ci yu bari bu woppee it amee lu mel ne ay góom nañu ko bindal nandal gii moom ndeyam ñu di ca naan mi ngi nii bismillahi arrahmani irrahim subhaana man huwa daimun laa yalhu subhaana man huwa aalimun laa yashu subhaana man huwa jawaadun laa yabxalu subhaana man huwa xaafizun laa yaxfalu subhaana man huwa xalimun laa yajalu subhaana man huwa xayyun laa yamuutu subhaana man huwa qayyumun laa yanaamu subhaana man huwa waasiun laa yatakayyafu subhaana man huwa karimun laa yudaamu subhaana man huwa basirun laa yama subhaana man huwa muxtajimun laa yura su ko defee nga boole kook faatixa ju ñu tàqal xarf ya loolu it des na ko bindal ko ëmb waaye kon faatixa ja su boobaa deesul tàqal xarf ya su fekkee ne nag dafa woppi tàngoor moom gone gi lu mel ne si buru nañu bind baat yi takkal ko ci baatam bismillahi rahmaani rahim alam tara kayfa faala rabbuka bil qarinati alam yajal kaydal qarinati fii tadlilin wa arsala alal qarinati tayran ababila tarmil qarinata bi xijaratin min sijilin fa jaala kaydal qarinati ka asfin maakulin dacca teg yaa muaafi yaa qaabilu yaa shadidu yaa sottawli bismillahi arrahmani arrahim iza samsu kuwirat wa iza nujumu kadarat wa iza aljibalu suyirat wa iza al-isaaru uttilat attala allahu anka alqarinata bilqur'ani alazim inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamirin tanzi'u an-nasa allahumma anzi' hadhihi alqarinata an hadha almawludi wakfihi sarraha واحفظه بحفظك وقوتك وإحسانك وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم بسم الله الكبير نعوذ بالله العظيم من شر كل عرق ونعار ومن شر حر النار اللهم ارحم جلدي الرقيق وعزمي الدقيق من شدة الحريق يا ملدم ولا يا ملدم إن كنت آمنت بالله العظيم فلا تصدعي الرأس ولا تنتني الفم ولا تشرب الدم ولا تاكل اللحم وتحولي عني إلى من اتخذ مع الله إلها آخر su ko defee ñu bind loolu takkal ko te di ko jàng suba ngoon ñett yoon di ko tifli kon loolu mooy darsu tey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah